woppi coronavirus di gën di law ci réewum Sénégal ñi nga xamante ni tamit ñooy ñàkk seen bakkan ci coronavirus saa sunu xëyee lim bi di yokk bu baax a baax région de Dakar ak région de Thiès bokk nañ ci région yi nga xam ne coronavirus bi na mu fay jàbbaa jonge daat nay jéggi dayoo. waaye nag ñi nga xamante ne tamit ñoo yëngatu ci wàllum wér gi yaram gi daat nañu nemmeeku ne région bu Kaolack ak région bu Diourbel ak région bu Saint-Louis coronavirus ba ma nga fay yokk bu baax a baax waaye nag fii ci Touba mbir mi ci boppam dafa ëlëm sax ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci lu jëm ci wàllum wér gi yaram ndax Touba ak coronavirus bi ni mu fiy jaabaa jonge ak ñiy faatu ci coronavirus ci Sénégal gi yépp teewul ñenn ñi nga xam ne ñoo dëkk fii ci Touba ba léegi ñoo ngi lànk kandaare bañ a gëm li nga xam ne moom mooy woppi coronavirus ndax fii ci Touba am na ñoo xam ne ba léegi ñoo ngi weddi li nga xam ne moom mooy coronavirus loolee sax tax na ab réunion de crise ñu amaloon ko tey ji ci talaata ji ci mairie bu Touba ci nag ndaje moo xamante ni kilifa yi daat nañu koy fekkee médecin chef district sanitaire bi di docteur Ndeye Maguette Diop moom nag mbir mi daf kaa daal di jaaxal loola nee na sax ñi nga xam ne ñooy personnel de santé bi ñoo ngi jànkonteel ak ay jafe-jafe yu méttee métti ngir nag mën a daal di faj ñi nga xam ne ñoo amee coronavirus ndax ñi nga xamante ni nag amee nañu doomu jàngoro ji ak cas suspect yi ngir nag faj leen wala nag daat leen di saytu jafe na lool am na si ñoo xam ne dañoo réer mër ñenn ñi sax bu ñu leen woowee ngir nag ñu faj leen dañuy faral di lànk ndax nag xam ngeen ne woppi coronavirus am na ñoo xam ne ci seen kër yi la ñu leen di traité waaye nag ñenn ñi bu ñu leen waxee sax am ngeen coronavirus fa la ñuy nag wuy dugg àll bi wala nag doom doxi seen yitte bu ñu leen woowee sax dañuy faral di gàntal mbir mi loole nag mu nekk loo xamante ni jaaxal na bu baax ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram gi fii ci Touba. coronavirus di law ci Sénégal ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan saa sunu xëyee nag lim bi di yokk bu baax a baax